caat dama leen di delloo rek loo xam ne waxoon naa ko ay jamono ñu bëri di dal sama kaw man bu may alerter rek yàgg dañ ciy daj ñu déglu waa ji tuuti parce que am na loo xam ne borom fàcce liñ ci wax am na solo ci wàll yu bëri jël nañu en compte presque daanaka lépp luy aspect ci vie wu Sénégal muy côté politique côté économique côté social côté justice aussi mais ñu seetluwaale aussi que dem nañ sax ba wax ci mbirum xarale ak lëkkale ci réew mi lenn rek laa si gisul. te sàkku woon ko lool mooy ñaata la moo koy financé. ak yan bailleur ñoo koy financé gisuma ko ci quoi. xam naa ñàkkul peut-être nekkul ci document bi dina nekk ci document final bi mais bëggoon nañ xam jusqu'à quelle hauteur les projets yi ñu présenté tey ñaata lay doon 18 milliards pour premier quinquennat donc 18 000 milliards et qui seront les partenaires et autres ça c'est important pour toujours dans le site. lii bi ñuy lancé vision 2050 bi boobu laa ne woon bopp bu rëy ndeket taxatoo mën a dégg waa ji raakam yi ba ca saal ba toog li bopp bii rëy yëpp maanaam dégluwut noonu il a fallu que sama doom bàyyi bi mu ne xaw ma ñaata moo koy financé à quelle hauteur te alors que fi mu toog wax nañ ko wala xanaa da nga doon nelaw wala da ngaa laaloon lu bon ci fii bi mu génnee waa ji ne ko 18 000 milliards taxul ma maa ngi ko wax 18 milliards kii maanaam li mu reere bi sax xam ko xaatam ak nangam moo am mais nag dafa am lu mu wax xaw ci bokk ak ki nga xam ne mooy Mansour Diop tuuti saa su nekk mu ne Pastef violence verbale pourtant dégg ngeen woyam bi lépp violence verbale la Pastef ngay gis nit nekk ak ñoom ci plateau. maa ngi tuub Pastef ngay gis nit nekk ak ñoom ci plateau jàpp mbaj dóor kumtaabal lu ne nga def ko ba say loxo toqi waa Pastef jóg tontu la ñaar nga ne dañ maa saaga wax ci yëpp mooy lu rawul maanaam li mu wax fii li Pastef di tontu nit ñi ba tax ñu naan leen da ngeen saaga li mu wax ci woyam bi ëpp na loolu xam nga taxaw na ne fen ba fay 200 millions waxi APR yi la ñu jëmee ko Ousmane Sonko caat xam nga ne loolu du dëgg yow da ngay fen xam nga ko xam nga ne da ngay fen te pourtant yaa ngi koy wax li nga def nii nag mooy xaxar xam nga xaxar ak gànjar mooy nit ki nga xam ne soit ñu takkal ko wujju wala ñu defar wujju nangam defal wujjam luñ ko defalut wala nangam muy taxaw di xaxar wala di gaaruwaale wala di garambaasu loolu mooy li nga xam ne moom nga am fii di jël wax joo xamaloon nit ñi wala lu nit ñi daan wax ci waa APR di ko wax moom ngay jël di wax caat nga ne wàññi woñ mbiru yaa mën a fen caat dangay fen ci mburu mi nañ ci taxaw fanweer ak juróom la woon demal ba xam dañ la koy jaay fanweer ak juróom loolu déjà fen la lii nag lañ leen di wax après ngeen ne waa Pastef dañuy saaga quoi dañuy saaga te pourtant seen ay fen la ñuy jël di taxaw de DG fils à maman Fadilou kay ki ngay waxal taxaw ne wala lu ngeen defi woon xaw ma fële bi booy yi di dee nee nga digoon ñu approbation andi ñu interprétation mais caat mais loo xamadi xanaa dégg nga juriste yi soo abrogé xam nga lan lay doon loi du dabu dañuy wax loi plus douce maanaam bi gën a nooy rek lay profité maanaam amnistie bi vote la loi la mais booy voté waat approbation loolu tamit loi la boo ko abrogé ñi nekkoon ci situation wu amnistie ba yëpp nga xam ne amnistie bi ñëwoon na ñoom ñu profité ci ñëpp même kii la ñuy nekk ci même rang la ñuy nekk ñoom dañ koy profité xanaa ñeneen maanaam tey soo abrogé woon amnistie bi ci ñeneen ñoo xam ne dans le futur la mën a dal maanaam ma jox la exemple comme sa nopp yi ubbi ko bu baax bi ñuy indi loi criminalisée lii nga xam ne tey mooy criminalisé ci li nga xam ne mooy viol am nañu ñu àtte woon viol ba ñu nekk ci bañ tëj leen nga xam ne du woon crime délit la mais biñ ko criminalisé ñooñu duñ ñëw àtte leen crime yooyu te pourtant liñ defoon crime la loi bi ñëw na looloo tax
ñoom du leen concerné mais lii ñëw en l'avenir lay concerné noonu la loi mel looloo tax ñu interpréter parce que boo abrogé woon ñi rey Baba Kana ba waa kër Baba Kana defoon plainte àndoon ko ak Amnesty Seydi Gassama ñu ko ci jaajëfal bu baax mu boole leen ak médecin légiste doublé d'expert balistique mu enquête ko tey ñooñu dañuy raw moo tax interprétation bi mooy tax ñooñu duñu raw te interprétation biñ koy def am ci la parce que conseil constitutionnel ñoom doo leen dañ leen di saisir ñoom duñu àddu dañ leen di saisir moo tax bi ñu leen saisir ñu ne Amadou Ba mbir mi saf na ba pare maanaam li nga bëggoon loolu mënut a dañ kon li Amadou Ba bëggoon mooy lan mooy ñu dem topp crime de sang yi loolu mooy li am lañ dem topp ñu amnistie ñi nga xam ne ci wàllu politique wala nangam noonu la demee. loolu moo tax tey bu fekkoon ne tey loi dañu jékki-jékki criminaliser ko maanaam liñ criminaliser woon ñu jékki-jékki ne léegi dañ koy def délit ñañ àtte woon crime ñoom daf leen di profiter dañuy dugg ci délit moo tax ñuy wax loi plus douce non rétroactivité noonu lay toll moo tax ci foofu ngay jël da nga doon xaxar rek dugg ci way xool da ngaa ŋaang rek bàyyi xam nga li ñuy wax xaxar rek nga fi def bu weesoo son bu neex parce que man dama bëgg li ñuy wax saxophone dama ko bëgg trompiste yi noonu ak yooyu musique bi moom jaar na yoon li nga fi def mooy da nga daan def pour jël ñoom ne nangam li Pastef waxoon tey pourtant dëggal nga ñun loolu lañ bëgg mais justice bi moo ñu bloqué justice bi ci boppam mooy li nga xam ne tey moo nekk benn de laa rey nangul muy président de la république moo ne woon day génn ci conseil supérieur à la magistrature loolu day waxam la woon bu ko respecté wul nag loolu dañ ko koy wax ba tey li tax respecté wu ko moo ñu ko war a wax xam naa daal am na lu gën a gaaw pour président Diomaye nga respecté ko bu li gën a gaaw muy nga délégué loi kii yooyu président nu mu tuddati président de la république nga délégué loi yooyu premier ministre mu am ko bu ko defee la nga waxoon tey da nga koy mën a respecté te même effet lay doon kooku kon ci interpellé la ministre monsieur le président de la république lii laa fi gis amul leneen nag lu may arrogance waxi réewande taxaw fii juutu di jaay dangam wala nangam te alors que yow nee nga waa Pastef saaga soo waxee ñu ne la nangam nag te pourtant yéen ay def li léegi nag nii ma la génneele say fen ci biir mbir mi nga ne zéro loi fen nga ba tey foofu voté nañ fa loi voté di fa voté loi nag que justice pare conseil constitutionnel jàllale ko loolu ci seeni loxo la loolu ci seeni loxo la des muy justice ñoo am cëggal gu yëpp loolu day wane ne séparation de pouvoir mi ngi fi am dafa am nag loo xam ne mënatul jàll parce que nag Pastef dafa am benn sens boo xam ne mbir mi xaaruñu rappeurs yi pour ñu xeexal ñu ko comme ni ñoom Macky Sall defoon di laqatu ci seen ginnaaw ngeen di taxaw ay Soros la xaw ma kan ak ñeneen ñu nekkoon ci seen ginnaaw jamonoy Abdoulaye Wade ngeen koy fenal di ko sosal di taxaw di wax li ngeen wax ba jële ko fi ci complot boo xam ne mën naa am yëgoo ko parce que man waa kër gi Y'en a marre dafa am ñoo xam ne dama leen ci respecté parce que dama xam ne ak lu mën a am mooy dëgg moo leen tax a jóg mooy Aliou Sané de même que kër gi loolu génnewu ma la ci mais ñeneen ñi ay Fou Malade ak Fadel Barok ay Simon Kouka man ñooñu masuma leen a gëm ñama ci gëm daal mooy ñoom ay maas ak yeneen mais ñu mel ni dama jàpp ne am na ci yéen ñoo xam ne comprendre doon nañ li leen France doon def ba pare mais dañ ci ànd ak moom mais yow moom comme naxa nga yow xamoo dara mais am na ci ñoo xam ne dañ leen a indurale en erreur ba daane fi liñ fiy daane ngeen pare taxaw maa ngi fàttaliku ne 2014 bi ngeen ñëwee yéen fi ngeen xam ne du ngeen dara 2014 bi nit ñi di ñëw ngeen commencé yuuxoo waa PDS bi ñu jékki-jékkee ëpp leen fi da ngeen a mujj réglé Pastef nag bi mu ñëwee combat am délégué wu ko laqatuwul ci ay ginnaaw syndicaliste wala ay ginnaaw rappeur wala ginnaaw nangam ñun du ginnaaw sëriñ du ginnaaw keneen ak keneen ñun dañu xeex suñu xeex ba pare te ni mel ak ñun baax na génneel fukk téeméeri kaset ak juróom fukk dañ koy sax cons bu musique bi neexee ba pare di ko fecc pare xam ne li ngay wax da ngay fenn musique bi moom neex na la Talla Sylla la Abdoulaye di waxoon Talla Sylla ne ko ndeke baat bi neex na foofu lañ toll ak yow ñun yii ngeen nekk dañ ci nekkut ñun dañu vacciné wu dañu xam la ñuy xaar
dañu xam lan moo ñuy xaar voilà xam naa nag ki la jaay diwu bopp waaye boo nga yëgal ko suñu jigéen ñi parce que ni sa kawar di kii moom loolu moom sopp naa ko ci macha allah wax ma rek ki looy lan mooy sa secret ku la jaay diw bopp ak noo def ba traité sa karaw gi ba mu daanu nii bëgg naa ko xale bi may labat fi mu toll nii bëgg koo defaat soxna bëgg naa mu am kawar gu mel noonu daal maa ngi koy ziar.